am jom am fulla am personnalité bul tontu waxi mbañ gis nga ka ca kanam rek oto ba ca kanam rek la ñuy corné oto ba ca ginnaaw kenn du ko corné man nag li tax yàlla teg ma ci kaw nii ma toog su ma directé damay am xaalis su ma directul damay am xaalis su may wax waxu dof nit ñi di ma seetaan bu ma waxul waxu dof nit ñi di ma seetaan xam nga fan laa ko teg liggéey maanu tee sa bopp am personnalité moonte nag dama leen daan wax benn kàddu ñëpp naan dafa bari tiitar xaaral ma jóg lii moom nit mënu ko tuya kafe ga utal moos may leen ma jóg nii rek ma daal leen expliquer benn affaire moonte kaa ma yëgal la benn affaire crop top de laal nii rek crop top laal nii tëdd dama leen a bëgg a expliquer benn affaire xam naa ni tey di ngeen ma ko nangul loolu moom xam naa ni tey di ngeen ma ko nangul xam nga lu tax dama daan toog ci internet bi naan leen man duma emprunté jeeg duma kostool samay maas duma añi ci kër jeeg duma ñaani sama morom xooñ xam nga fa laa ko tegoon tey wax jaa ngi nii ma chérie ku ci bàyyiwul fréquentation doo mës a am lu la neex ci àddina ku ci bàyyiwul bu la invité nga dem ku ci bàyyiwul añi ak gàddu sa soko sol carax sol baax disponible ku ko bàyyiwul barke Seydina Muhammad doo jug ci problème disponible ku ko bàyyiwul doo jug ci problème konte man dama ko daan wax nit ñi naan dafa réew dafa fuuy dafa beew ma chérie ku mën a bàyyi fréquentation bàyyi ko baaxul ma chérie bu la nit abalee yére dala naan sama xarit nga dama lay abal non jëlal nga sol ay sama liggéey man loolu dama naan perte temps la ma chérie man su ma naree jël sama téléphone di wax ak kenn maa may vocalante ma taal ko sama direct bi am ko ay millions maa ma jaay ko ci journée bi 500,000 bokk ko tee samay soxla faj samay soxla moo ma ko gënal ku liggéeyul perte nga gis nga parité bii ci réew mi ñu naan parité naan jigéen parité xam nga ñan lañ koy waxal jigéen ñi nga xam ne dañuy teel a xëy guddee waat mondial de la femme journée de la femme bii ñuy wax journée de la femme bii ñuy wax bii ni ñuy wax xam nga ñan ñoo tax ñu di ko wax jigéen ñu am personnalité yi jigéen ñi teel a xëy di guddee waat man damaa sib jigéen juy taxawaalu suba ba jant sow gàddu sa saak fu ne nga dem fa kër gu ne nga xam dara bu ñu lal kër gu ne nga dem di fa taxawaalu fu ne nga dem di fa lekk fu ne nga dem di fa naan ku bëggul kenn mer naa fekk ngay doon ku bari xarit saytaane nga focus leen ngeen liggéey maam Njaay li ko yàlla may mën na koo may ku ne maa gënoon sonn Sénégal sombi man ba tey nii may waxee ngeen sombi rek laa bëgg xam nga tax ma bëgg sombi dama ko daan lekk 24 heures sur 24 ku amaan sa ginaar toogal nga lekk ko ku amaan sa xar rendil nga lekk man maam Njaay Savon man mii sombi laay lekk suba ba jant soo xam nga lu ma ko defaloon toog maak sama njaboot toog di sëy nag ci farataak yàlla sunna su Muhammad moo tax tuuma yi ci réew bi sama yoon nekk ci duma ci wax duma ci focus intéressé wu ma toog di sëy mu metti loolu ma toog di ko muñ maak sama njaboot tey mu neex suba mu neex bu ma toggaan ginaar dama koy feete dama koy vidéo di yuuxu dama naan togg sombi suba ak ngoon di lekk maak sama njaboot sama doom yi too leen laajee loo leen di reeree guddi xam nga lan lay wax ceeb barki Seydina Muhammad samay doom man soo leen ne yow lan nga bëgg a lekk ñu ne yaa defal ñu ceeb ba nii sëñ Fallou gën a ndaw sama doom yi boo ko laajee dala naan ceeb ndax dama ko ëmb di lekk ceeb guddi di lekk ceeb bëccëg bu guddee ma togg sombi lekk dawuma kër kenn ne ko may ma lekk dawuma kër kenn ne ko may ma naan su ma amee sama téeméer jënd sama liibaru ceeb suukar ba mu saf bu safee meew baax na bu saful meew ndax yow na neex a jàllale nga jàllale lekk dawuma kër kenn ma chérie bu ñu nee parité ak journée de la femme jigéen ñi nga xam ne dañoo am personnalité ñoo tax ñuy wax ma chérie jigéen da ngaa war a gëm sa bopp am looy bëgg am looy bañ tuuma yàgg na ci àddina kenn mënu ko bañ waaye olof Njaay nee na ku may séntu ci gaale xaj bu ma la ca mës a fekk ngay lekk man nag damaa mel ni ci jigéen ñooñ man ku may séntu ci gaalu xaj doo ma ci fekk may lekk man tey da ngay xëy ne maam Njaay nii lay jaar ma jaar nee maa chérie man sama oto dama koo baas bu may xëy si damay dox
y a des 4 voitures y a des 4 voitures lépp may borom te xam nga lu ma ko may wax ju bari ak fulla ak fayda ak personnalité ak bañ ko mayam man ba nii ma toog la travail ki pay xam ngeen ni dañuy sargal Mame Ndiaye Savon mercredi la non mercredi dañ may sargal man biir Pikine gis ngeen ci set yi gis ngeen Sénégal képp di ko waxtaanee gis ngeen waa Pikine yëpp di ko waxtaanee duma fa fekk waaye damay yónnee sama enveloppe samay employé dem parce que man lu mënti taxaw ci àddina sama liggéey dara du ko yàq te moonte dañ may sargal fi ma dëkk ñoo may sargal ndax buñ ma jéppi woon tey duñ ma sargal su ma fa deful woon lu baax duñ ma sargal tey Pikine ku fa taxaw rek danga naan sa doom xoolal ci Mame Ndiaye Savon te moonte bi may doog a commencé ak a metti woon bi may doog commencé kenn nawloowu ma woon bu ma fekkee ci territoire li may jaay ñu naan dafa bëgg xale bu ndaw lii te tey jii lii laa bëggoon ndax tey ku taxaw rek danga naan sa doom xanaa gisoo ci Mame Ndiaye Savon kon loolu dañuy sant yàlla julli ci yonent bi ku liggéeyul ci àddina perte nga ne ñëpp liggéey le travail qui paye man sama liggéey jëndewuma ko dara ci àddina sama liggéey man Mame Ndiaye Savon ma ne la xoolal bu ñu doon joxe journée 1 million Sénégal ma war a tukki dagg billet fa may dem 500 000 laa fa war a gañe bëgg naa ndax xam nga lu tax 500 000 yooyu man maa ko ñàkk mu doon lu lew man sama xaas mën na tabax jàkk sama xaas mën na tabax jumaa man sama xaas mën na dem màq bien vrai que ni dañu naan xeesal baaxul yàlla da ko araamal mais sama ñàkk la maa ko liggéey mu lew dong man lu may jox sama nday day lew lu ma jox sama baay day lew te man balaa maa dem benn dëkk damay lijjanti sama kër ba pare lijjanti sama këri mbokk lijjanti sama famille ba pare fu may dem doog faa dem man sama benn famille jéppiwu ma ndax tubaarkàlla man ñiy génn naan ma ñiy génn si famille naan moom de yàlla teral na ko waaye lekkuñu ci man sama famille duñ ko wax ndax nag li ma yàlla mayuma ay milliards mayuma ay millions yu bari waaye yàlla teral na ma xam nga yàlla nu ma teralee nga xëy am 500 000 rek jël 250 000 yi bokk kook say famille rek yàlla teral na la man Mame Ndiaye Savon yàlla man la gën a teral ci Sénégal ndax li ma am su may génne xaas nag ak ay metti sama rab li mu gën a bañ mooy ki may laaj xaalis bugguma ko mais man lu ma am dama koy bokk sama famille man damaa mën a may te man samay famille jéppi wuñ ma gis nga dégg naa nit ñi di commentaire ku nekk di wax naan ñii mu may 2 millions est-ce que may na ko ay famille yéen da ngeen a neex man démb bi may dem barke Seydina Mouhamed démb laa waroon voyage weeru koon 3 fan moo tas moo bi sama famille dama ko lijjanti ba pare carrément yow da ngay xam ne lii yow yaa ko moom te man nelaw ma man Pikine laa dëkk man Pikine laa juddoo fa laa yaroo fa la sama jumbax watee man musuma voyage lu dul màggal Touba musuma tukki lu dul màggal Touba man bañ na ko ba xale yu tëyi bu fekkee ñi ma dëkkal ak ñi ma bokkal koñ xam na ñu ngi may dégg dinañ xam li may wax man musuma fanaan kër jàmbur man bi may jànk musuma tëb miir musuma fanaan kër jàmbur man sunu kër laa mës a fanaan man musuma dem sama benn kër xarit ba fanaan 31 lañ ma daan bàyyi wala 24 décembre pour ma dem baali te bu ma baali jee lu mu guddi fajar sax bu ndoddee damay ñibbi sunu kër te bu ma ñibbee damay yóbbul sa mbàjjan bool yi muy jaay jee ak café gi segg café bale defar lépp doo ko tëdd 1 minute juga toog añ moo tax man lu ma waay waxal nag maa sosal man nag yooyu yëpp dérangé wu ma parce que focus moo ëpp lépp damaa am ay ñoo xam ne dañ laa bëgg te yow munoo tout le temps loo dégg bëgg cee tontu bu yàggee da ngay soof munuma tontu duma tontu lu ma waay wax baax na mais l'essentiel man fi ma nekk mi ngi baax matière yi weer dama ciy tukki 4 fois weer dama ciy tukki 4 fois te dagg naa yeneen billet yoo xam ne bu ma ñibbee Sénégal war naa demaat ñaari dëkk Siin damay dem damay wuti greffage damay demaat Dubaï Inde dama fa waroon dem damay bàyyi ba ñu korité ba pare ma mën a dem pour tabaski jënd ji greffage kon kooku mi ngi réaliser kooku mi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi waaye mënoo loo dégg di ko tontu j'ai pas de temps yéen ñi may envoyé ay vidéo Mame Ndiaye lii non j'ai pas de temps parce que lii may def rek dafa metti kooru daaw première kooru daaw ba 5 jours fekkuma Sénégal fii la ma fekk dëkk bi ma nekk dëkk bi lan moo ma fendi damay jënd si bagage pour yóbbu Sénégal parce que man damaa tàmm bu koor di waaj a ñëw ma ñëw Maroc jënd ay jàllaabe ak ay abbaye yóbbu Sénégal jaay man damay liggéey balaa maa jóge Sénégal damay jàmb dépôt bàyyi sama bureau su ma demee ay millions laa fay fekk yu ma jaayal kon kooku mi ngi liggéey kuy wul day metti
neexul day metti te bu leen fàtte sama xew mi dimanche boss day négri Adamo dama may première njëkke Adamo ba boss day négri dama may première njëkke inshallahu rabbin suba ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci laay joxe sama participation Adamo xam ngeen ni lu ko waay may am na ko waaye cër dafa fort cër barke Seydina Muhammad cër dafa fort Adamo am na nday am na baay am na mbokki nday am na mbokki baay waaye kóllëre moo tax mu ne Mame Ndiaye Savon laay may premier njëkk ak li ma marqué sama empreinte ci réew mi moo tax mu ne Mame Ndiaye Savon laay may premier njëkk te loolu du lu yomb Adamo man la may premier njëkk envoyé na ma vocalu yaayam envoyé na ma Mame Ndiaye bi nga may premier mais dañ cee kontaan kon loolu yombul te tey lu ma am ci àdduna rek réseaux sociaux bii moo ma ko may ndax réseaux sociaux boo fi nekkee di wax rek te defoo fi dara ci réew mi kenn du la waxal dara nit dangay am fulla am personnalité bu tontu waxi bañ kii wër di wax ak kii liggéey yamuñu man ku gëmul yàlla doo ma bëgg ndax dama naan yàlla damaa beral loxo ndax nga ñu jiitu la ci métier nga dem ba raw leen loolu xolu nit ki du neex xool boo mënta muñ dëgg doo bëgg Mame Ndiaye Savon te Mame Ndiaye Savon deful ci réew mi dara lu dul xëy liggéey taraabaay man leen rek nga ma mën a waxal ci réew muy wax damaa wax ba feebar damaa waxa man li ma may yaram ni xaw ma ko dama lay wax ku xëy suba ba jant soow di wax sànq ba léegi maa ngi nelaw mais li may nelaw yépp sama rabbaang ma naan Mame Ndiaye waxagoo Mame Ndiaye waxagoo Mame Ndiaye waxagoo Mame Ndiaye kay tey yaa ngi nelaw parce que Seydina Muhammad bu ma tëddee di nelaw du ma nelaw conscience tranquille tant que waxuma dama loolu la ma yàlla bindee loolu nit mënu ci dara man ay waxa may dundal am na ñoo xam ne tey dañ leen naan boo waxee dee yow ay wax nga war a wàññi man su ma xëyee waxuma damay gaañu fa yàlla ay waxa may dundal koo xam ne day xëy di wax suba ba jant soow xam naa ne sama alal gépp bu mënoon a naaw ay waxama ko may man sama alal waxama ko may li olof Njaay naan kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle barke Seydina Muhammad damay xëy di wax suba ba jant soow man bu ma tëddee waxuma damay feebar guddi laa gën a bañ sama àdduna à partir de 2 heures 3 heures du matin 4 heures du matin laa gën a bañ ndax du ma mën a wax mais bu fekkee bu dul heure boobu man damay xëy di wax suba ba jant soow xam ngeen ba heure laa taal sama laaf bu ma bind man bu ma leen nee maa ngi añi coupé sama live duma noppi su ma waxul cag-cag bi maa ngi tooñ cag-cag wala may tooñ employé wala ma naan leen da ngeen a am far du bëgg ay bruit man sama rab moo ànd ak bruit man sama rab moo bëgg bruit man bu ma nekkee xale barke Seydina Muhammad xam nga sama rab bi lan la daan bañ biram ñambacax mooy sabar ak musique fu ma ko dégg kay koñ booboo ma moom jour boobu man sama rab moo àndut ak conscience tranquille pour toog rek noppi dëkk bii ma ñëw maa ngi nelaw soo ba léegi su ma doon as gor rek tey duma wax waaye tey bu ma tëddee ne Mame Ndiaye Savon ku ko bëgguma ko wax jooju xamoon ni may def yow loo ma mënti def ci àddina ak luñ ma mënti wax ne ma yow yaa ma ko wax damay jël ca loolu noonu tax ci loolu na dama maa waxal lu baax Mame Ndiaye ku ko bëgguma ku bañ Mame Ndiaye bëgguma la barke Seydina Muhammad dama laa bëgg je t'aime fort I love you I don't need xam nga jot amul man awuma jotu dem kër ga Adjimaas amul jotu ñëw ci Mame Ndiaye Savon parce que mi ngi ci bikitam man maa ngi ci sama bikit mais dafay sàlloor ñuy waxante lu baax di jëfante lu baax ku gis sa morom tàgg ko parce que j'ai pas de temps pour dem di taxawaalu j'ai pas de temps pour dem kër jàmbur man ku may xaar kër jàmbur wallaahi doo ma gis man ku may xaar kër jàmbur wallaahi doo ma gis awma temps j'ai pas de temps weeru koor gëj na ma gis gëj na ma fekk Sénégal première weeru koor lu ma fekk Sénégal lu ma méttee ngi noonu ci yeneen dëkk laa koy defee te ren weeru koor bi damaa préféré woon dem Dubaï woor fa bu dee 5 jours bu ma paree dem Màkka aji damaa préféré woon ànd ak sama yaay ak sama rakk dem Màkka parce que Seydina am xam may sama temps sax mayuma ma dem Màkka maa ngi jéggalu ci wax ji ak tuub ci kàddu bi awma temps parce que Serigne Touba Mbacke gis nga réew mi dañuy focus ku focusul ci àddina perte nga Mame Ndiaye Savon li mu am waru ko am
Mame Ndiaye Savon li mu am li ko yàlla may lu tax sédduma mais da ngay kalaame yàlla sunu borom mais Mame Ndiaye ni mu mel dama ko bëgg a mel vite fait tax dama koy yàq mais ma chérie ki ngay waa man ma chérie yéen bu ngeen waxalee yàlla man ak may gor man ñaata doomu aadama ñoo ma taf di wax ci man suba ba jant soow jour bi ñuy wax ci man ci laa gën a mën a direct di ambiance pourtant dañu naan saaga sa yaay ngay reetaan di ambiance ak mu maa metti mais mënu ma ci dara te nit ñi bu ñu olof njaay nee na nit bu xamee fi lay metti da koy wokk chaque jour kan moo bëgg ñu tax sa yaay di ko saagaay tey neexuma de mais mënuma ci dara mënuma ci dara léegi damay concentré wu kii mi ngi saaga sama yaay damay concentré wu ci moom non j'ai pas de temps damay liggéey damay focus yaa ngi saaga sama yaay maa ngi bëggal sama yaay ku ko gis doo ko yërëm baatam boobu la ca nekk ci or kenn daa xam li mu toll sama yaay ku dugg néegam danga koy nawloo fi muy tëdd nit du fa tëdd sama yaay mi ngi sant yàlla lu ko neex lay lekk lu ko neex lay naan moo tax sama yaay man lu ma wax ci réew mi bëgg na xam nga lu tax xam na man fi ma ko teg ak man li ma xëpp apporteel man sama yaay gënoon sonn Sénégal ci bari dañuy tiital ci ku toll ni man waaye nag dañuy sant yàlla julli ci yonent bi mais dama leen di wax Sénégal tuuma yàgg na fi te ay wax jaru ko ku mën defal ku mënul tee ngaa toog ñun dañuy liggéey le travail qui paye man Mame Ndiaye lu ma waay waxal bëgg naa parce que tubaarkàlla samay mbokk a ngi fi ak samay nawlee ngi fi kenn waxalu leen dara man damay jékki-jékki saay sama xarit yi may àndal xale ma toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom dama leen di ñee nii laa leen di xoolee te ñoom dañ may ñee xama luñ ma ñeewee damay ñëw gaare sama oto takk cheva 500 000 takk ay or dugg seen bi di waxtaan ak ñoom ñu may ñee pourtant man maa leen ñee xam nga tax ma ñee leen ñoom ñu ngi toog ak conscience tranquille ndax kenn tafu leen tafuñu seen yaay tafuñu seen doom tafuñu seen dara te ñu ngi lekk di naan amuñu dara mais ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi am nañu yàlla man mi yàlla teral chaque jour ñu taf ma wax ma lu bon kon dama naan sant yàlla nag maa opté nekk ci réseaux sociaux munoo cee opté nekk ci te yow doo dégg da ngay dégg loolu nit mënu ci dara da ngay dégg waaye nag olof njaay nee na ku may séntu ci gaalu xaj bi la ca fekk ngay lekk man lu ne waxal nañ ma ko ci àddina waaye doo dégg preuve bu ñu teg gàcce ngaalaama doo dégg sama audio bu fuité gàcce ngaalaama duñ ma ku lay séntu ci gaalu xaj doo ca fekk muy lekk man bañ na ko boo ma woowee ne ma allo ministre la qu'est-ce que ça ma naan la rakat nga woo ma ne ma député la qu'est-ce que ça va ma ne la rakat nga woo ma waxu caaxaan waxu ñàkk fayda ma ne la rakat Sénégal maa ci ëpp fulla man boo ma vocalé nga nekk góor sama téléphone allo Mame Ndiaye ça va ci loone dama laa bëgg danga ma neex ma xool la ngay góor duma la ton dama lay bloqué parce que xam nga lu tax ma lay bloqué munoo maa wax lu may jëmale kanam munoo maa may lu ma amul parce que man xam naa nu ñuy def ba am xaalis te lu waay yàqule ci àddina xaalis a tax nga di ko yàq lu waay di taxawaalu ci àddina xaalis a tax nga di ko def lu waay jaay ngorom ci àddina xaalis a tax nga di ko def waaye yàlla teral ma may ma xaas lu may doyee lool moo tax ma ne leen audio yi ci réew mi du ngeen ma dégg auberge yi ci réew mi du ngeen ma ca gis yu ñàkk fayda yi ci réew mi du ngeen ma ci gis du ngeen ma gis ci n'importe quoi ñàkk fayda parce que la tax nit di ko def yàlla teral na ma lu tax yàlla di ma ànd conscience tranquille man bëgguma ku siiw man dippi xale bëgguma faru tëgg sabar parce que xam nga lu tax da ngay siiw boo siiwee jigéen ñi topp la bëgguma ay faru waykat parce que boo siiwee dañ lay topp yow léegi da ngay manquel sa bopp def yëfu ñàkk fayda bëgguma yooyu man xam nga lan laa bëgg conscience tranquille am fulla am fayda am personnalité la Youssou Ndour way lu amul fulla ak fayda bëgguma man mi ngeen àndal leader bi ngeen àndal du ngeen ko dégg ci yëfu ñàkk fayda Mame Ndiaye Savon dégg naa lii wag lii du ngeen ma ci dégg Mame Ndiaye Savon dégg naa dugg na fii génn fii du ngeen ma ci dégg Mame Ndiaye li mu wax preuve yeeg audio barki Nabil Moustapha man la tiktokeur bi njëkk a génn ci àddina ne lu waay am tegal preuve bu waay am ci man tegal ci table bi maa ko njëkk a wax man parce que xam nga lu tax dama ko teg fu leer man deret du diis moo ma sonal maa bëgg nga xas ko dama leen dugg xaas nit ñi di xàqataay ba tëdd suuf man damaa yàgg marqué sama empreinte ci réew mi mais damay sant yàlla julli ci yonent bi boobu ba tey nga nekk ci réew mi mais nit mënta génne benn astif nit mënta génne benn wax du ñaaw lu dul ay sos
ay sos moom fii laa ko fekk fii laa ko mënuma ci dara man bi ma juddoo ba tey ñu ngi may sosal man bi ma juddoo ba tey ñu ngi may sosal mënuma ci dara ah wax fa dëgg yàlla mais l'essentiel daal le problème qui se pose mooy maa ngi liggéey te maa ngi jëmale kanam réew mi kanam te réew mi day gën a jëm kanam parce que maa ngi liggéey ah maa ngi liggéey lii may def rek liggéey la parce que tey maa ngi ni bàyyi sama liggéey bàyyiwuma sama liggéey parce que jàmm naa teg samay employé téeméeri employé laa am téeméeri employé laa am man Mame Ndiaye Savon téeméer maa ngi leen placé jàmm lu baree bari ñoom ñu toog di liggéey man ma ñëw ci dëkk bi ñëw fii di wuti bagage lépp liggéey la man duma taxawaalu man j'ai pas de temps pour taxawaalu man awma temps pour taxaw ki épinglé lan la wax ki épinglé xaw ma sax lu mu wax j'ai pas de temps man awma temps man je travaille tout le temps amu xale bu nekk ci man nag di fa liggéeyee man ngaa am lu ne ci kaw rek nga nangu maa liggéeyal man sama liggéey mettiwul man boo xëyee rek nekkal yow ci li nga war a nekk boo xëyee liggéeyal li nga war a liggéey ndax boo fa liggéey bu ma sama xol seddee ci yow mën nga fa am lu ne mais xam nga la laay bañ koo xam ne dangaa toog liggéeyoo lu dul waxi kase ak détail bugguma lool man dama bëgg kuy liggéey ndax nag maa ngi nii di damaa voyagé nii mais démb balaa maa dem ku ci ne dama laa fay doog a ñëw fii ba pare man je suis leader personnel parce que tey démb la woon la 5 su ma neexoon dama naan damay voyagé ba ñëw balaa maa dem ameelu ma kenn bor ñëpp laa fay employé yëpp fay naa leen pare doog a ñëw tukki kon man damay sant yàlla julli ci yonent bi man maa ngi doxalee réew mi kanam parce que maa ngi def ay employé man maa ngi def ay employé man maa ngi jéem a créer employé man dañ ma war a jàppale ci réew mi parce que réewu Sénégal man maa bokk naa ci ñi koy doxal man du xeesal léegi laay jaay comme li ma leen waxoon tey ne bu ñu xëyoon xëy tere xeesal Sénégal kenn dootul diw kenn dootul jaay xeesal man am naa talent liggéey parce que xeesal laa mujjee jaay man bu ñu xëyoon tey ne Sénégal dootuñu liggéeyee ci xeesal dañ koy tere xeesal parce que Seydina Muhammad ñi liggéey xeesal te concentré ci ñooñu laa yërëm man am naa talent liggéey lu ne te bu boobaa ma carrière lu gën a garaaw loolu yàlla moo koy def ci nit man bu nit ñi di am temps di nelaw ba yandoor maay xalaat lu ma war a liggéey man